billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni auzu bika wa zurriyataha mina sheytaan rajim rabbi auzu bika min amazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi nuyu tey siyaarewaat mbokki internet yëpp yi suivre seen émission ci Madina TV am di jàmmi ak soppe yi ñu ngi leen di jaajëfal ñëpp tey rafetlu ñi nga xamante ni ñu ngi abonné ci page bi di ci woowaat ñëpp ngeen ñëw abonné ci page bi bu baax a baax bu ko defee tey jii dañu doon defal benn plateau spécial ci mbas bi nga xamante ni dafa am ci jamono ji ñu ci dalal sunu xarit sunu soppe sunu am di jàmm ñu gën ko xam ci Madawour Sylla nekk juriste en même temps doctorant en droit nekk en même temps professeur à l'université virtuelle en droit public donc moom nañuy dalal tey ñu war a waxtaane ci situation actuelle bu Sénégal ak loi yi nga xamante ni lu mel ni état bi jël na ko ak yooyu ngir askan bi lépp mën a leer ci seen xel lépp mën a leer ci li xew ci jamono ji. salaamaaleykum waa Madina TV ñu ngi leen nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di nuyu aussi seeni internautes di rafetlu aussi invitation bi di ñaan yàlla lépp lu ñu fi waxtaanee rek mu nekk ngëneel ak njariñ. waaw kon bu ko defee dañuy tàmbali ci li nga xamante ni mooy laaj bi njëkk nga xamante ni mooy li nga xamante ni mooy xew-xew bi nga xamante ni am na ci jamono ji di tawat bi nga xam ne lëmbe na àdduna ñu ko doon dégg ci réew yu mel ni Chine ñuy dox ba di ko dégg ci dëkk yu mel ni Europe rawatina Italie mu def fa ay jéeyo yu doy waar ñu dox ba mu dugg ci fii ci sunu biir réew mi yéen en tant que juriste ak en tant que ku bokk ci askan wi nan ngeen jàngatee loolu xew-xew bi nga xamante ni jot na law ba dugg sunu biir réew. comme ni nga ko waxee rek je pense que ni jàngat bi ci nit ñi am moom la ñëpp partagé nekk na situation d'exception loolu moo tax mesures yi ñu koy xeexee ngir mën kaa saafara mu nekk des mesures d'exception bu ñu duggee ba ci biir waxtaan bi mesure bu nekk dinañ ci gën a xuus situation la boo xam ni il y a moins de 2 mois ci benn pays rek la génnoon muy en Chine mais gis nañu propagation bi muy am en moins de 2 mois laal na presque plus de 170 pays dans le monde boo xoolee aussi presque touché na plus de 2 milliards de personnes yoo xam ne dañ leen a confiné créé na aussi des répercussions sur le plan économique sur le plan social ñun au Sénégal rek commencé nañ sentir les répercussions sur le plan économique ndax ñi ngi annoncé que ni sunu taux de croissance dina jóge ci 6,8% dem ci moins de 3% donc loolu aussi buñ duggee ba ci biir waxtaan bi dinañ ci gën a ñëw mu nekk problème boo xam ni ci liñ ko gën a gisee ci état ci circonstance exceptionnelle lay am maanaam des circonstances yoo xam ni ay situation imprévue la grave et anormale te tamit day permettre l'administration bi mu nekk dans une situation inconfortable maanaam dootul mën a agir normalement bu ko defee droit bi ci boppam moo koy permettre mu mën a jël des mesures exceptionnelles pour faire face à ces circonstances exceptionnelles dañuy fàttali ni rek que ni droit bu ñu koy tënk ci ab société ci ay circonstances normales moo tax léegi bu demee ba am ay circonstances exceptionnelles droit bi aussi mooy permettre les autorités ñu mën a jël des mesures exceptionnelles pour faire face à ces circonstances exceptionnelles gis nit ñi au Sénégal le 23 mars passé le président dafa décréter état d'urgence parce que dem nañ ba jàpp ni ñu mën a xeexee pandémie bi mooy ñu wàññi les déplacements éviter aussi les regroupements ak yenn interaction sociale yi aussi ñu jëm ko réduire te loolu li ko mën a permettre mooy ñu décréter état d'urgence boo xam day ànd ak couvre-feu bu demee ba ci biir waxtaan bi bépp pàcc bu ne dinañ ci indi ay leeral. Madawour Sylla ñu ngi lay jaajëfal bu baax di wax ni dañuy faral di dégg en droit ngeen di wax situation ak circonstance exceptionnelle
dafa mel ni kon Sénégal fii mu toll nii tembe est-ce que mën nañu wax ni ci circonstance exceptionnelle ci lañ toll wala it en tant que juriste Sénégal est-ce que prévoir na législation Sénégal est-ce que prévoir nañ situation bu mel nii situation exceptionnelle wala circonstance exceptionnelle yu mel nii su amee naka la ñuy taxawee ak naka yan réaction lañ ci war a am donc en tant que juriste yéen est-ce que situation circonstance exceptionnelle bi ci jàpp ngeen ni fa lañ toll ak état bi est-ce que mesures yi mu jël dëppoo na ak li nga xamante ni moom mooy législation bu Sénégal yéen ban jàngat ngeen ci am en tant que juriste ou bien en tant que des hommes de droit. mën nañu répondre par affirmatif que ci circonstance exceptionnelle lañ nekk ndax circonstance exceptionnelle dafa am ñetti caractéristiques maanaam ñetti éléments yi ko composé bu ci njëkk dañ ni bu fekkee am na péril imminent boo xam ni situation grave la imprévue donc mën nañu wax ni circonstance exceptionnelle taxaw na ñaareel bi mooy bu fekkee l'administration est dans l'impossibilité d'agir normalement mën nañu wax ni circonstance exceptionnelle taxaw na ñetteel bu fekkee dafa am benn intérêt collectif bu ñu war a sauvegarder au détriment des intérêts individuels mën nañu wax ni circonstance exceptionnelle am na premier élément bi mooy circonstance grave anormale et imprévue mooy pandémie bi kenn xaaru ko woon te ni mu duggee ci biir réew mi dafa gaaw ba nga xam ni bett na daanaka réew yu bari notamment le Sénégal ñaareel bi mooy mesures yi ñu jël ay mesures la yoo xam ne duñ ko gis dans des circonstances normales parce que bu fekkee dañuy restreindre les libertés d'aller et de venir restreindre aussi la liberté d'entreprendre wala la liberté de commerce et d'industrie donc ay mesures exceptionnelles lañ ñetteel bi mooy intérêt bi ñuy jéem a sauvegarder moom moo sut intérêt individuel yi parce que fii li ñuy jéem a sauvegarder mooy c'est la santé publique donc loolu moo tax mën nañu empiéter ci droit et devoir plutôt droit et liberté chaque citoyen pour mën a sauvegarder l'intérêt collectif donc mën nañu wax ni que Sénégal ci circonstance exceptionnelle la nekk circonstance exceptionnelle nag certes jurisprudence yu ñu gën a xam moom moo ko théoriser en France mais li koy organiser ay texte la te au Sénégal texte bi ko njëkk a prévoir mooy la constitution ci article 69 moo njëkk a prévoir les circonstances exceptionnelles ba pare ni buñ koy organiser nañu référé wu ci la loi de 1969 plus précisément la loi du 29 avril 1969 pour xool naka la ñuy doxalee circonstances exceptionnelles donc ay textes ñoo ko prévoir bi ci njëkk mooy constitution bi ci topp mooy la loi de 1969 circonstances exceptionnelles day permettre ñu yokk les pouvoirs de police les autorités administratives yi nga xam ni ñoom ñoo war a saytu ba pare protéger l'ordre public ndax ñetti mbir moo war a tax ñu ni ñi ngi ci état d'urgence bi nga xam ni moom lañ décrété le 23 mars dernier bu ci njëkk mooy bu fekkee am na trouble à l'ordre public boobu le président de la République mën na décréter état d'urgence bi ci topp mooy bu fekkee am na menace sur la sécurité publique wala la sécurité intérieure mën nañu décréter état d'urgence ñetteel bi mooy bu fekkee am na calamité publique lu mel ni épidémie wala pandémie mën nañu décréter état d'urgence bu ñu décréter état d'urgence mën na ànd ak couvre-feu mooy li nga xam ni dañ naan waxtu wi ba waxtu bi mayuñu kenn pour mu génn donc actuellement au Sénégal mën nañu wax ni 20 heures ba 6 heures du matin dañuy tere képp koo xam ni day génn ci mbedd mi donc loolu moo waral ni mën nañu wax ni ñu ngi ci circonstance exceptionnelle ndax éléments yi nga xam ne moom mooy constituer les circonstances exceptionnelles gis nañ ko au Sénégal de même aussi texte yi nga xam ne mooy permettre wala moom mooy autoriser ñuy organiser les circonstances exceptionnelles aussi mettre nañ ko en vigueur au Sénégal. jërëjëf xëy na li ñuy dikkaat mooy dafa am benn baat boo xamante ni monsieur le président de la République daf ko jëfandikoo baat boobu te ñu déggoon ko ci le président de la République de France mu jëfandikoo woon benn baat bi muy la gouvernance par ordonnance mu mel ni baat boobu nag xaw na jaaxal ñu bari ñu mel ni man ak ñu baree bari donc jaroon na tey bu ñu toogee ak ku mel ni yow ñu laaj la signification du mot gouvernance par ordonnance. gouvernance par ordonnance ab modalité la boo xam ni constitution moo ko permettre ci article 77 mooy permettre assemblée nationale mu may le président de la République mu mën a doxal
ci matières yi nga xam ni Assemblée nationale rek moo ci compétent pour mun kaa def boo xoolee ci circonstance bi ñu nekk circonstance d'urgence la donc mesures yu ci ëpp yu ñu jël ay mesures d'urgence la ba pare procédures yi nga xamoon ni moom la ñu waroon a doxal bu ñuy jël loi wala bokk bu ñuy jël ay règlement day nekk procédure yoo xam ni day laaj temps ba pare day permettre ñuy dajale aussi Assemblée nationale te gis nañu ci recommandation yi njëkk a joxe mooy les techniciens de la santé yi njëkk a joxe mooy ñu moytu yenn daje yi donc loolu moo waral ñu ni jàpp nañu bu fekkee président dafa war a doxal pour faire face au Covid-19 mesure d'urgence lay jël te mesure d'urgence yi lu ci ëpp moom moo koy jëlal boppam mais am na ci mesure yoo xam ni ay mesure la yoo xam ni ci domaine de la loi la nekk maanaam Assemblée nationale moom moo ci war a wax wala moom moo ci war a àddu mais dañuy permettre le président de la République mu gën a gouverner avec efficacité Assemblée nationale daf koy jox cër maanaam daf koy permettre muy gouverner di jël ay actes yoo xam ni normalement ci domaine am la waroon a dépendre donc Assemblée nationale moom mooy permettre le président de la République muy jël par ordonnance des matières yoo xam ni dafa relever sur les compétences de l'Assemblée nationale donc bépp matière boo xam ni tey président daf ko jël pour faire face au Covid-19 muy ci wàllum budget ci wàllum économie wala ci wàllum social boo xam ne Assemblée nationale moo ko waroon a jël tey président mën na ko jël à travers une ordonnance ci loolu la ñuy tuddee la gouvernance par ordonnance la moo koy permettre mooy récemment dañoo voté benn loi d'habilitation benn loi boo xam ni moo permettre Assemblée nationale nii yow président de la République jox nañ la cër pour nga mën a décider ci domaine yoo xam ni Assemblée nationale moo ci waroon a wax parce que ordonnance dafa bokk ci ay actes réglementaires décret am na ci ordonnance am na ci arrêté am na ci mais am na loi am na règlement am na matière yoo xam ni Assemblée nationale rek moo ci mën a artu parce que Assemblée nationale rek moom mën a wax ci loi mais dinañ permettre ci ay circonstances bu xewee ñu permettre aussi le président mu mën a am efficacité dans la gouvernance mu mën a jël par ordonnance des actes yoo xam ni qui relèvent du domaine de la loi loolu la ñuy tuddee gouverner par ordonnance. loolu donc leer na pour wàllu gouvernance par ordonnance comme ni ñu ko déggee donc beneen aspect bi ñuy dikkaat mooy sur le problème de l'état d'urgence nga xamante ni xew na président de la République jël ci ay dogal am ñu bëri it bokk na ci mesures yi nga xamante ni moom la njëkk a jël mooy ci wàllu couvre-feu bi ñu war ci dikkaat am ci taxaw seetlu buñ ci am ni bi mu jëlee couvre-feu bi gis nañu dogal bi mu dalee bi mu wàccee am ci it ñu doxaat ba jamono ñu gisaat couvre-feu bi ñu yokkaat durée bi mu waroon a am donc yu mel noonu ndax tamit lu ñu bàyyi woon xel la wala situation bi xew moo tax ak taw ak mbas bi xew moo tax ba yu mel noonu ñu mën ko président mën ko dogal. ci yoon couvre-feu 12 jours rek la war a jël fukki fan ak ñaar parce que président bu ko décréter jàppal ni am na situation boo xam ni situation de trouble la que buñ koy décréter pour rétablir la normalité la maintenant bu fekkee ci 12 jours yi mënuñu fexe ba rétablir l'ordre normal des choses mën nañu prolonger couvre-feu bi mais boobaa Assemblée nationale rek moo mën a prolonger état d'urgence mais dañoo gis ni Assemblée nationale comme ni ma ko waxee sànq dafa jox sañ-sañ président de la République mu mën a doxal ci bépp wàll boo xam ni Assemblée nationale moo ci waroon a doxal donc couvre-feu bi bañ koy état d'urgence bañ koy prolonger par des ordonnances lañ ko prolonger parce que Assemblée nationale joxe na déjà sañ-sañ le président de la République bépp wàll boo xam ni Assemblée nationale moo ci waroon a artu mu jox ko sañ-sañ pour mu mën cee artu ndax mu mën a permettre mu gouverner avec efficacité aussi avec rapidité donc di fàttali rek couvre-feu plutôt état d'urgence buñ ko décréter de principe fukki fan ak ñaar la war a am mais bu fekkee ci fukki fan ak ñaar yi mënuñu rétablir l'ordre normal mën nañ ko prolonger buñ ko prolonger aussi même effet yi mu amoon ci début moom lay amaat donc fii gis nañu dañoo prolonger état d'urgence bi pour une durée de 3 mois parce que loi d'habilitation bi 3 mois lay durer moom la Assemblée nationale may président pour mu mën a dogal ci bépp wàll boo xam ni ci domaine Assemblée nationale la bokk mu mën cee dogal fii ak 3 mois parce que dañoo jàpp ni fii ak 3 mois
mën nañoo xeex Covid 19 ba delluwaat ci la vie normale. Donc prolongation bi 3 mois lay durer jàpp nañu aussi yokku nañu couvre-feu bi ba le 4 mai. Donc li ñuy gis ni mooy couvre-feu bi bu ñu demee tey ba xam ni situation bi rétablir nañu mën nañ ko dindi mais bu ñu jàppee ni situation bi aussi tamit mi ngi gën a persister mën na gën a continuer ba keroog état d'urgence bi di jeex. Voilà donc loolu moom moo ci nekk comme conséquence. Maintenant gis nañ ni depuis bi mu amee ba léegi couvre-feu lu muy def mooy restriction des libertés d'aller et de venir parce que mën na wax ni waxtu bi ba waxtu sangam kenn mënut a génn bu fekkee respecté nga ko nag yaa ngi dëpp ak yoon boo ko jalgatee aussi tamit yaa ngi safaanoo ak yoon aussi. ci loolu sax lañ doon waaj a dikk mooy suñu question bi taxaw mooy wàllu cause bi nga wax nga xamante ni moom mooy li tax ba gouvernement bi jël dogal bu toll ni couvre-feu indi ko waaye nag gis nañ boobu ba tey am ci ñoo xamante ni couvre-feu bi amaana mën nañ ni sax gëmuñu couvre-feu bi ba tax na ñoom wàññiwul dara ci seen demlante ak seen dikk ba tax na ñu mel ni force de l'ordre yi gis nañ leen ñu réprimer maanaam am ay images yu ñu gis ñoom ñuy réprimer am ci ay gone yu génn ñoom it di manifester kon yu mel noonu bu amee yéen droit lan la ci ban taxaw la ci am jàngat ci taxaw seetlu ci wàllu couvre-feu bi li nga xamante ni mooy wàllu conséquences yi nga xamante ni am na ko ci société bi ba ñu teg ci sunu bët ci ay images yu leer. D'abord balaa ñuy tontu ci question bi dañuy déplorer loolu nga xam ni jotoon na fi am parce que loi moom buñ koy tëral pour mu doxal société la donc que ce soit les gouvernants ak les gouvernés ñoom ñëpp ñoo ci war a tënku ñi ci war a njëkk a tënku sax moom mooy les citoyens parce que bu ñuy tënk ab société ñoom ñoo tax donc loolu dañ koy déplorer bu baax déplorer tamit maanaam yenn pratiques yi ci amoon parce que gis nañu ci yenn vidéo que ce soit ay forces de l'ordre yu doon buntu xataal un peu des citoyens yi nga xam ne respecté wuñu woon couvre-feu yi ba les autorités de la police tout comme de la gendarmerie artu nañ ci ba ñoom tam ñu déplorer ko bu loolu weesoo droit moom li ko maanaam différencier ak yeneen règles sociales yi parce que droit rek moom mooy la règle de conduite sociale am na yeneen règle de conduite sociale am nga les règles religieuses am nga aussi les règles de morale pour citer yooyu rek ak aussi la règle de droit mais li ko différencier principalement ak les autres règles moom mooy sanction parce que moom sanction dafay effectif dañu gis ni bu fekkee respecto li nga xam ni moom mooy les règles de l'état d'urgence surtout les règles bi nga xam ne moom mooy régir couvre-feu bi bu fekkee da nga ko violer ay sanctions ay daan mën na la ci fekk mun na am ñaari façon daan mun na nekk daan boo xam ni condamnation la par amende wala boog loo xam ne da nga koy tëdd prison wala boog mën nañoo boole ñaar yëpp donc lépp mi ngi dépendre rek ci sévérité acte bi nga def ak sévérité aussi tamit sanction bi bu fekkee amende la mën nañ la amende entre 20 000 ba 500 000 boobu juge bi mooy xool ban fourchette lay retenir entre 20 000 ba 500 000 bu fekkee aussi looy tëdd kaso la mën nga tëdd entre 2 mois ba 2 ans donc loolu moom mooy sanction yi nga xam ni ay daan yoo xam mën na la cee fekk bu fekkee respecté woo règle état d'urgence bi tout comme aussi règle couvre-feu yi nga xam ne moom la ñu établir depuis le 23 mars. donc bu ñu jàllee ci wàllu couvre-feu bi ak yooyu dafa mel ni bi tawat bi duggee ci sunu biir réew gis nañ ci gouvernement bi am ci taxawaay bu am solo bu mu ci am te boobu bi mu amee bokk na ci ay mesures sociales lu mu jël dégager benn budget 1000 milliards boo xamante ni président bi da cee jël dogal waaye yow ban taxaw seetlu nga ci am ak mesures sociales yi nga xamante ni moom déjà jël nañ ko ba askan wi jot am ñu ci dégg sax ni wàllu courant bi ci la bokk wàllu ndox bi ci la bokk ak yeneen i pàcc donc mesures sociales yooyu nga xamante ni état bi jël na ko en tant que tel yéen ban taxaw seetlu ngeen ci am. d'abord lu ñuy rafetlu la et puis tamit lu normal la ndax boo xoolee ci impact négatif yi maladie bi am dafa laal la structure économique mais aussi tamit la structure sociale loolu moo tax booy jël ay mesures doo yem rek ci le combat sanitaire
mais da ngay laalaale aussi bépp conséquence boo xam ni feebar bi laal na ko bien vrai que ni budget bi c'est un budget conséquent de 1000 milliards mais lu ci ëpp solo ci budget bi mi ngi laal des mesures sociales et des mesures économiques ndax gis nañ budget boo xam ni daf koy structuré en 4 programmes bi ci njëkk benn programme de renforcement d'achat de matériel sanitaire la à hauteur de 64,4 milliards bi ci topp mooy renforcer la résilience économique et sociale à hauteur de 99 milliards et 100 milliards mais bi ci gën a ëpp solo moom mooy le programme d'aide mais aussi de soutien au secteur privé boo xam ni presque portefeuille bi toll na ci 600 milliards donc ak tamit le dernier programme mooy l'approvisionnement en hydrocarbures en produits pharmaceutiques et aussi en denrées de première nécessité mais dañuy gis ni ci 1000 milliards yi nga xam ni moom lañ budgétiser les mesures sociales ak les mesures économiques ñoo ci ëpp doole wax nga ko léegi le plan de renforcement de la résilience économique et sociale annoncé nañu benn budget de 69 milliards boo xam ni dañ ko consacré à l'aide alimentaire bu ñu weesoo ci aide alimentaire bi dinañ alléger yenn charges sociales yi lu ci mel ni factures yi nga xam ni ci tranche sociale la bokk mu nekk facture courant wala facture ndox ci bimestre bi gouvernement bi dina ko jël en charge voilà am na tamit appui bu ñu accordé à la diaspora sénégalaise maanaam suñu mbokk moodu-moodu yi nga xam ne ñi ngi woon ci biti te feebar bi aussi laal leen ci foofu ñu doon liggéeyee ci à hauteur de 12,5 milliards donc gis nañ ay mesures sociales yoo xam ni yu sénégalais salué lañ lu ñu xaar rek ñu appliquer avec effectivité te tamit ñu jël des mesures d'accompagnement bu fekkee ñaan ñu ko yàlla mais bu fekkee feebar bi da gën na continuer mesures yooyu aussi gën a continuer ba gën a permettre ñi koy bénéficier ñu mën a faire face au Covid-19. Sur le plan économique aussi gis nañu benn soutien bu mu apporter au secteur privé non seulement dina injecter de liquidité dans le secteur privé mais aussi tamit alléger seen charges sociales yi nga xam ne war nañ ko verser ba pare defoo leen benn report ci paiement impôts yi ak taxes yi ñu waroon a fay loolu yëpp bu ñu koy def pour mu permettre secteur privé bi ñu mën a maintenir seen i employés jëm leen a fay au minimum 70% de leur salaire donc ay mesures la yoo xam ni c'est à saluer mais comme ni mu ko waxee rek nañu xaar l'effectivité tamit ñu jël ay matuwaay bu fekkee ni feebar bi gën na law aussi tamit ñu gën a jël ay dispositions yu mën a permettre tamit mesures yooyu tamit ñu gën a topp voilà effet négatif yi nga xam feebar bi moom la indi. jàll ci beneen question bi mooy gis nañu ni en 1960 Sénégal dafa jël indépendance am tey ñu ngi toll ci 2020 donc Sénégal doon fêter ses 60 ans d'indépendance tey 4 avril bi jàll ñu gis ko ñu fêter ko dans la sobriété tey yéen yow ban taxaw seetlu nga ci am ak ban jàngat nga ci am 60 ans d'indépendance yi. mooy constat bi ñëpp def parce que dañuy xayma 60 ans en termes de vies humaines parce que dañ naan 60 ans moom ku ko am ak nga à fleur de l'âge voilà dinañ permettre tamit ñu def benn interrogation est-ce que tamit permettre na Sénégal mu am taxawaay bi nga xam ni un état bu indépendant depuis 60 ans am na ko je pense que ni bu ñuy demee bay poser le débat c'est parce que am na lu bari lu manqué facteurs yi nag mën nañ ko trouver ci ay causes yu bari mais lu ci ëpp solo mooy seetlu nañ que ni on a jël nañ ay mauvaises décisions au départ à la suite des indépendances rata nañ aussi ay départ yu bari mais 60 ans aussi ren nuñ ko mën a jàngatee mooy dafa war a nekk un nouveau départ ci contexte boo xam ni contexte de circonstance exceptionnelle la mu gën ñu permettre ñu xam suñuy priorité gën ñu permettre aussi ñu gën a refaire suñu modèle de développement économique et social mais 60 ans d'indépendance yi nañu jàpp ni ci période de circonstance exceptionnelle loolu moo tax caractère bi mu am c'est caractère très sobre xam ni amul benn festivité aussi tamit amul benn événement bu ko accompagner c'est tout à fait normal mais tamit bu ñu fàtte ni que 60 ans d'indépendance ci ab pays bariwul mais waroon na permettre tey réew mi amoon beneen taxawaay bu demee nag ba ñu poser le débat c'est parce que am na lu bari lu sooxe te loolu day laaj jàngat ci modèle social bi ñu am ak ci modèle politique bi ñu am surtout ci modèle économique bi ñu am est-ce que moom mooy modèle bi gën
pour ñu mën a séntu Sénégal fu sori. donc ni ngi ci leeral li ngi si indil am na solo waaye man benn question bu pertinent kese laa ci indi mooy nous sommes en 2020 est-ce que le Sénégal est indépendant oui ou non. xam nga indépendance moom dafa bëri facette mais li koy gën a caractériser moom mooy l'accession à la souveraineté nationale. donc moom mooy marqué ni réew mi dafa indépendant parce que indépendance li muy njëkk mandargaal mooy l'autodétermination maanaam am nga la possibilité nga décider sa bopp dootoo dépendre ci kenn. mais bu ñu wax indépendance aussi bu weesoo l'accession à l'indépendance à la souveraineté nationale dafay laaj aussi yeneen facette indépendance politique ci la bokk, indépendance économique ci la bokk, de même aussi indépendance culturelle ci la bokk. léegi bu ñu laaj ndax Sénégal après 60 ans d'indépendance est-ce que Sénégal indépendant na ba léegi wala Sénégal est toujours dans la dépendance, dafay laaj ñu def jàngat ci pàcc bu nekk ci indépendance. est-ce que sur le plan politique Sénégal indépendant na wala sur le plan économique Sénégal am na indépendance am wala sur le plan culturel Sénégal am na indépendance am. loo ci facette boo ci jël bu nekk dafay war ni pour nga wax ni réew mi dafa indépendant c'est un peu difficile parce que sur le plan économique liñ gën a gis sur la scène internationale mooy une interdépendance complexe maanaam acteurs yi nga xam ñoo nekk sur la scène internationale ku ci nekk da ngay dépendre sur la situation économique et sociale de notre pays. te da ngay gis ni bu fekkee ci scène internationale bi ñu nekk benn état rek am na des problèmes sur le plan économique par effet de contagion pays yu bëri mën nañu am wala subir les mêmes problèmes économiques wala les effets ces problèmes économiques. da ngay gis ne itam sur le plan politique benn état rek mën a déterminer la position de plusieurs autres états. Sur le plan culturel aussi indépendance culturelle je pense que c'est une aberration de le dire parce que léegi avec la mondialisation et la globalisation gis nañ à chaque fois il y a des influences sur le plan socio-culturel voilà entre les peuples. donc moo tax pour ñu mën a saytu indépendance su réew ci l'accession à l'indépendance à la souveraineté nationale là mën nañ ko wax mais bu weesoo loolu bu ñuy jël yeneen facettes sur le plan économique sur le plan social sur le plan politique sur le plan culturel day xaw a jafe loolu ñu ne réew mi kat dafa indépendant par rapport aux autres états parce que à chaque fois dinañ gis ni ci wàllu bu nekk mën nga dépendre sur la situation économique wala sur la situation politique wala sur la situation sociale de notre état. ñu jàngatee loolu mooy dafa mel ni jox nañ ñu indépendance mais dafa am lu ñu tënk ba tey kon li ñu tënk noonu moom la ñuy wax ndax est-ce que suñu yoonu bopp la wala yoon bu ñu tëral pour ñun ñu jaar ci wala ñun ñoo bëgg a jël yoon woowu ndax dafa mel ni am na yoon woo xamante ni ñun Sénégal mën nañ ko jël pour ñu am suñu indépendance totale nga xamante ni mën nañ ko jël muy suñu yoonu bopp lu mel ni à l'image de nos grands marabouts qui sont ici au Sénégal yu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba mu construire benn modèle économique basé sur le travail l'éthique ak yu mel noonu est-ce que jotul tey Sénégal jéem a jël référence yu mel noonu ak li ñu fi liggéey ak te bàyyi ko fi ñu construire un nouveau type de Sénégalais à travers cette image. waaw xam nga généralement dañuy wax ni développement moom mënuñu ko construire ci ay soubassement socio-culturel d'un autre état day xaw a jafe bu fekkee kàllaama bi ngay làkk kàllaama jàmbur la day poser problème culturel bu fekkee modèle économique bi nga yor modèle économique jàmbur la day poser un problème économique bu fekkee position politique bi nga yor wala bi lay déterminer position politique bu jàmbur la aussi wala idéologie bi ngay gouverner idéologie jàmbur la aussi day poser problème donc tey jii mën na jafe lool ñu wax ni sur le plan politique wala sur le plan culturel wala sur le plan social que sunu modèle mën nañoo permettre ñu jëm voilà fi nga xam ni foofu la ñuy séntu Sénégal ndax bu fekkee utiliser nga modèle jàmbur pendant plus de 60 ans te amagoo ci ay résultats mën nga def taxaw seetlu ni est-ce que modèle bi nga jëm dëppoo na ak say valeurs culturelles
boo xoolee sur le plan économique ñu joxe référence rek sur le plan économique Sénégal dañuy wax ni ci dernier recensement bi ñu am moom mooy ci à la 165e place de l'économie mondiale boo xoolee mi ngi nekk 29e place au niveau de l'Afrique ak 4e plutôt au niveau de l'Afrique de l'Ouest mais jàngat bi ñuy def ci économie sénégalaise ce n'est pas une économie appropriée maanaam c'est une économie extravertie c'est une économie tournée vers l'extérieur est-ce que tey jii bu fekkee da nga am benn économie boo xam ne c'est tournée vers l'extérieur économie bu lay permettre la nga mën a am benn développement économique social boo xam ni c'est exogène yaakaaruma ko parce que boo xoolee tey suñu taux de croissance même bu fekkee parfois mën a dépasser 6% avant ñuy dugg ci pandémie du Covid-19 ñu ngi woon ci 6,8%. Mais c'est une croissance boo xam ni c'est pas une croissance microéconomique mais c'est une croissance macroéconomique maanaam secteurs yi nga xam ne ñoom ñoo ko porté du ay secteurs yoo xam ne ay sénégalais ñoo ko moom du ay secteurs yoo xam ne dañuy financer l'économie sénégalaise. secteurs yi gën a financer l'économie sénégalaise moom mooy secteur primaire te secteur primaire bi nga xam ne moom mooy financer l'économie sénégalaise moom mooy secteur bi ñu gën a doyadal te secteurs yooyu ñi ko ŋànk ñu ci ëpp comme ni nga ko waxee référence yu ñu jël ay référence maraboutique lañu boo jëlee tey mbay mi ñu ci ëpp wala boog ñi nga xam ne ñoom ñoo ci gën a nekk ay champion wala des capitaines d'industrie ci wàllu agro business ay ci famille religieuse yi lañu bokk donc loolu moo lay wan ni est-ce que tey jii jotul ñu changer de paradigme suñu structure économique ak sociale parce que boo xoolee enseignement bi nga xam ni moom la à chaque fois le modèle religieux di ñu jox bu ñu ci jëlee benn exemple muy le modèle du mouridisme à chaque fois mën nañoo jël benn référence rek pour xool l'efficacité de leur modèle économique boo xool ba ñuy jël engagé la construction de la grande mosquée de Touba ci contexte très difficile lañu ko defee en 1929 ñu ngi génn ci la première crise économique ñu tegaleen ay conditions yoo xam ni pour ñu mën a construire la grande mosquée il faut d'abord raay bi mën a dugg Touba jóge Diourbel ñëw Touba avec difficulté yi nga xam yépp sur le plan structurel sur le plan économique ak sur le plan logistique et matériel yi nga xam ne moom la ñu joxoon le khalife d'époque Sëñ Mouhamadou Moustapha mais malgré problème de récession économique malgré aussi problème crise économique bi amoon malgré aussi difficulté yi nga xam ne moom lañ leen tegoon di relever nañ défi bi ba ci benn délai record ñu jëlee raay bi Diourbel indi ko biir Touba avec aussi conditions yi nga xam ni métti woon na lool mais ak seen modèle d'organisation ak aussi seen modèle économique ak tamit soubassement bi ñuy am sur le plan de l'éducation mais sur le plan religieux moo leen permettre tey jii ñu relever ce défi là loolu exemple la ci yeneen exemple tey jii mën nañoo jël exemple au niveau de Tivaouane au niveau aussi de Ndiassane wala au niveau aussi de Thiénaba et cetera donc tey jot na ñu repenser suñu modèle économique ñu axé ko beaucoup plus sur nos valeurs sociales surtout sur nos valeurs culturelles mais aussi tamit ñu gën a dooleel suñu secteur primaire bi nga xam ne moom mooy secteur bi gën a ëpp li muy employé au Sénégal te boo xoolee suñu objectif en 2019 moom mooy le cap vers l'industrialisation mais industrialisation bi ñuy wax au Sénégal secteur bi ko porté soit c'est le secteur secondaire le secteur tertiaire mais secteur secondaire au Sénégal amul benn industrie boo xam ne industrie typiquement sénégalaise la industrie yëpp ay industrie étrangère la secteur aussi des tertiaires bi nga xam moom mooy services yi moo ci ëpp services yi ci ëpp yu ci nekk ce sont des industries étrangères donc je pense que bu fekkee da ngay construire sa modèle économique à partir des multinationales étrangères mën nga am des taux de croissance yoo xam ne c'est très élevé à 2 chiffres mais taux de croissance des extravertis parce que toujours économie day tourner vers l'extérieur donc jar na tey ñu repenser tourner l'économie sénégalaise au niveau national mais tamit gën a jël modèle sur les modèles yi nga xam ne def nañ seen preuve notamment le modèle de mouridisme bi nga xam ne moom ngay def allusion. Donc on peut dire très franchement que le Covid-19 est une occasion pour le Sénégal pour mu tabaxaat dëkkam ndax tey mën nañ jàpp ni tawat bi bu tàmbalee woon ci yeneen dëkku Afrique yi am na ci ay njiit ak ay dirigeants yoo xam ne dinañ génn Afrique dem faju yi Europe wala dem toog Europe kon tey jàngat biñ ci am mooy tey lu tax ba kenn mënta génn mooy ku nekk boo tàmbalee woon defar sa dëkk fa nga tàmbalee du jar ngay jël sa bët di ko teg fenn kon loolu benn message boo xamante ni dañ koy jàllale ñëpp la pour ñëpp mën ci jot. mooy tey jii boo xoolee mesures yi nga xam ne moom lañ jël
pour mun a faire face au Covid-19 mesures yu ci bari li koy doxal jógewul ci réew mi bu dee sur le plan sanitaire lépp li nga xam ni ay matériel la jógewul ci réew mi amul benn capacité boo xam ne Sénégal mën na ko defaral boppam donc loolu day poser problème sur le plan social wala sur le plan alimentaire tey jii lépp lu ñuy dundee ñun dañ koy jéggaane vers l'extérieur bu fekkoon virus bi gën na pandémie bi gën na wéy mën nañu am difficulté en matière d'approvisionnement des denrées de première nécessité parce que réew mu nekk la ngay soxla boo ko garder pour yow yeneen réew mi dépendroon ci yow ñoom aussi mën nañu am problème te Sénégal ci wàllu ndundam dafa dépendre lu bari vers l'extérieur donc tey jar na ñu xoolaat suñu modèle aussi de développement est-ce que dañ ko war a tënk vers l'extérieur wala boog dañ ko war a tënk vers l'intérieur est-ce que ñun li ñu soxla vraiment pour suñu développement dañ ko war a construire à partir du modèle européen wala dañ ko war a construire à partir d'un modèle typiquement sénégalais donc Covid-19 bi dinañu permettre ñu amaat beneen réorganisation de nos priorités surtout sur le plan économique ak sur le plan social aussi lépp li nga xam ni moom la Sénégal di soxla pour mën a faire face ak ci phénomène yu mel nii mu mun ko gën a saytul boppam di ko gën a defaral boppam au lieu que mu koy jéggaani vers l'extérieur. Donc est-ce qu'il ne serait pas grand temps pour tey Sénégal sunu éducation nga xam ne dafa am une orientation vers les lettres est-ce que jarul tey ñu relever le défi vers les sciences. mooy li mooy wax xam nga tey jii enseignement bi ñu mën a tirer ci maladie du Covid-19 mooy que ni gën na montrer sunu vulnérabilité aussi tamit gën na montrer sunuy insuffisances parce que li ñu war a jàngat mooy bu feebar bi weesoo mooy ñu gën a réorganiser nos priorités te fi àdduna bi toll lu ci ëpp ci li koy doxal ci science la tënku donc jar na aussi ñu gën a dooleel secteurs yooyu gën a aussi dooleel secteurs yi nga xam ni moom mooy wàllum recherche gën ko dooleel aussi parce que ci information yi ñuy jotagum pandémie bi day nekk loo xam ni à chaque fois mën na revenir donc li lay mën a permettre à chaque fois bu ñëwee nga faire face à cela mooy nga am ay jumtuwaay yi nga xam ni moom moo ko mën a xeex te loolu li ko mën a permettre sa réew mun ko am moom mooy mu am des recherches te pour nga mën a am ay chercheurs il faut que ñu tourner vers les filières scientifiques donc nañ gën a réorganiser aussi suñuy secteur gën a xam aussi suñuy priorité fan la nekk c'est dans l'éducation c'est dans la santé mais aussi c'est dans le développement endogène parce que développement du warta nekk rek benn développement exogène mais dafa war nekk développement endogène boo xam ni lépp loo xam ni secteur la au niveau interne dañuy bokk ci chaîne de développement bi te tey li ñu gis ni mooy chaîne de développement bi au Sénégal secteur national bi da cee dellu ginnaaw pour ma jox la rek benn exemple bu ironique ci force Covid-19 bi ñu wax sur les 1000 milliards ce sont les partenaires internationaux ñoom ñooy joxe plus de 58%. État bi moom mooy engagé presque 39% yi li ci des moins 2% yi moom la privé national bi di engagé donc loolu da lay wan ni que Sénégal dese na am ay capitaine d'industrie maanaam tey jii bu fekkee am na problème amul ay nationaux yoo xam ni mën nañoo tey taxaw faire face à ces problèmes là da lay aussi tamit wanaan bu fekkee ni sur le plan économique crise bi gën a impacté ñaan ñu ko yàlla mais les sociétés sénégalaises parce que tey jii am na benn ay sociétés yu bari yoo xam ni dañoo nekk en arrêt ñi nekk dans le domaine de l'aviation dans le domaine du tourisme dans le domaine de l'hôtellerie dans le domaine de la restauration ak ñi nekk même dans le domaine des transports dañoo nekk aux arrêts léegi ñooñu bu ñu demee ba nekk am ay difficultés tey jii est-ce que am nañu ay capitaine d'industrie yu mën a jël ces entreprises en difficulté là pour mën leen a doxal donc loolu dañuy gën a permettre aussi ñu réorienter nos priorités fan la suñu priorité nekk est-ce que dafa war a nekk ñu gën a nouer des partenariats avec des étrangers wala boog est-ce que dañoo war a gën a dooleel les nationaux yi nga xam ne tey jii bu jiyee amee aussi ñoom duñ mën a jéggaani fenn dañuy toog ci biir réew mi. li ñu amoon yéene waxtaane tey bari na waaye waxtu bi daf ñoo dab xam naa ni du ñàkk fii ak i fan dinañ fi dalalaat sunu gan gi Madaour Sylla ngir ñu yaatalaat ci yeneen ponk waaye waxtaan bi am na solo ñu lay jox kàddu nga joxe sa mot de la fin. dañ leen di remercier d'abord ci invitation bi mu nekk mbégte lool partager ak yéen ci seen Madina TV bi di aussi
xanaa rek gën a dolli sensibilisation bi nga xam ni à chaque fois moom la ñuy fàttali mooy que ni feebar bi moom luñ ko gën a gaaw a xeex mu gaaw fee jógee moom mooy li gën ci askan bi ndax commencé na def ay impact yoo xam ni ku ci nekk yaa ngi koy gën a sentir. pour loolu nag il faut ñu respecter les mesures barrières yi nga xam ni moom la les techniciens de la santé joxe ñu ko respecter aussi les mesures individuelles ak les mesures aussi collectives d'hygiène ñu jëm ko respecter surtout aussi respecter les mesures de l'état d'urgence et aussi du couvre-feu xam dina gën a permettre daal ñu gën a circonscrire virus bi tel que xeex pour que l'ordre normal des choses mën a reprendre au Sénégal di leen remercier encore une fois ci invitation bi. di jaajëfal mbokk internet yëpp di waxaat ñëpp ngir ñu daw gaaw abonné ci page Madina TV di wax ni ñun yéen lañ fi nekkal seen mbégte mooy sunu mbégte di ci woo tamit di tàllal loxo di ci woo ñi nga xamante ni bëgg nañu liggéey ak waa Madina TV pour ngeen ñëw ci wàllu commercial bi ngeen ñu jàpp ci liggéey bi wàllu sponsor yi ak yooyu di jaajëfal ñëpp di jaajëfal sunu caméraman bi Omar ak sëñ Amadou Fall ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf